mbokk yu baax yi safoo di ñu topp waxtu wu nekk ci seen chaîne Le Messager TV rawatina ci seen émission bi ñu tuddee càmbar ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne Le Messager TV nuyu ñi ñi seetaan ñépp nag moo xam ñi koy suivre ci biir réew mi wala ñiy faral di topp site bi ci biti réew tey nag ñu dellu siwaat ci seen émission càmbar ci waxu Cheikh Omar Diagne bi nga xam ni fan yi yépp réseaux sociaux yi ñoo ngi ci bind muy taxaw seetlu bi mu def ni dafa jot palais bu Sénégal ñu def fa jàkka pour suñu demee ba nga xam ni waxtu julli jot na ñu mën fa taxaw julli walla danay baax léeg-léeg yenn niti boroom xam-xam yi nga xam ni seen xam-xam dafa dellu ci wàllu diine ñu mën fa di daje ak président bi man ko jox seeni xalaat salo ci tëralinu diine waaye mu mel ni ci waxam boobu nag comme dañu nekk ci réew moo nga xam ni réew mu jafee waxe xalaat la ñenn ñi interprété nañ ko ci côté boo nga xam ni positif na mais ñenn ñi tamit interprété nañ ko ci côté boo nga xam ni côté bu négatif la mais ñun nag souvent suñuy joxe suñuy xalaat dañuy joxe ci ñaari côté yépp xam nga ku ne xam na ni Cheikh Omar Diagne yàgg na di wax waaye lu gën bari léeg-léeg ci li muy wax parfois nit ñi duñ koy rafetlu ba mu jeex te pourtant mën na am sax léeg-léeg ci analyse yi muy def su fekkee ne nanguwul lépp ba mu jeex itam mën nañoo wax ni am na ci yow nga xam ni mën nañ ko nangul jël nag jàkka pour def ko ci palais bi selon moom ak gis-gis bum ci mën a am man ci sama analyse damay gis ni loolu li mu mën a yàq moo ëpp li mu mën a defar maanaam dàquma xalaatam ba mu jeex moom ci façon bi nga xam ni moom la xalaate ni mën nañ ko def mais dama gis ni man jàkk ci biir palais bi maanaam la muy yàq moom moo ëpp la mu mën defar te su fekkee ni nag ci ñun ci li ñu jàng moo xam ci wàllu usul la su fekkee ni ñaar dañoo daje te ñu gis ni li mu mën na yàq moom ëpp li mu nar a defar kon su boobaa dafay mel ni bàyyi ko mooy gën lu tax li mu mën yàq xam nga kon dañu nekk ci réew moo nga xam ni réewu laïcité la nekk réew moo nga xam ni aussi ñun amuñu problème ay religion ndax ku ne xam na ni Sénégal nekkul réew moo nga xam ni réewu musulman la ba mu jeex ndax danga fi tudd ay chrétien en même temps di fi tudd ay musulman mais su fekkente ni réew moo nga xam ni nag ñi leen jaboote ñii dañoo bokk ci wàllu wi ñii bokk ci wàllu wi te ku ne xam na ni jàkka ci biir palais buñ ko xisee ba def mais loolu musulman yi ñoo ci mën gis seen bopp ka chrétien yàlla yi kon damay gis ni foofu amu fa place
loolu benn la. Deuxième bi tamit mooy bu fekkente ni da nga wax ni biir palais bi mën nañ fa def jàkka, mais man ci sama analyse tamit damay gis ni kon it ci beneen côté bi mën nañ fa def église. lu tax mën nañ fa def église mooy ndaxte kenn du agressé gëm-gëmu jàmbur, te def ci jàkka ji ci palais bi jàkka defoo fa église agressé gëm-gëmu jàmbur. foofu la commencé ndax déjà yaa ngi yéegal gëm-gëmu musulman yi wàcce gëm-gëmu chrétien yi. Troisième bi mooy nañu xool depuis Sénégal di am indépendance mais ki leen njëkk a jiite lan la, te mooy Léopold Sédar Senghor. ku ne xam na ni chrétien la, mais lan moo tax Senghor en tant que boroom xam-xam, en tant que relation bi nga xamante ni amoon na ko entre musulman yi ak chrétien yi, nga xam ne nekkoon na ko nga xam ni mën nañu wax ni chef religieux yépp ñi mu jamonoon teel, mais ku ci nekk amoon na ak yow benn relation bu dëgër. mais lan moo taxoon moom mais ak pouvoir bi mu amoon mais jàkk palais bi mais defu fa woon église. ñu ñëw ci Abdou Diouf, soo xoolee Abdou Diouf aussi tamit mën nga wax ni mu sédde woon chrétien mais noonu la sédde woon musulman yi ci côté, mais ñu gis ni moom tamit deful woon loolu. ba ci président Abdoulaye Wade donte dem nañ ba benn moment boo nga xam ni mais wane na moom position ci wàllu gëm-gëmam, surtout ci wàllu tarixa, mais gis nañ ni moom tamit deful woon loolu. aussi tamit ñu gis ni ki nga xam ni moom mooy le président Macky Sall, moom bi mu ñëwee tamit donte fesalul ba mu jeex gëm-gëmam ci wàllu tarixa bi mu bokk, mais kenn gisul woon tamit aussi moom mu def ko. mais kon lu tax ñu dem ba agsi ci président Bassirou Diomaye Faye mais sujet boobu bëgg a commencé di daw, parce que loolu noonu suñ ko defee mais mën nañoo wax ni mais moom mi nga xam ni moom moo jiite réew mi déjà moom la ñuy indil gàllankoor, en même temps indil ko barrage ci ñeneen ñi nga xam ni aussi am nañ seeni gëm-gëm. bi ci tamit mooy yoo bu fekkee ni aussi palais bi dañ fa def jàkka, mais est-ce que ñoo ngi xalaat relation yi nga xamante ni aussi Sénégal dëgg la am na ko ak yeneen réew yi itam, te ku ne xam na ni Sénégal ba mu dee Sénégal ba léegi dëgg la dañ ko coloniser woon, mais colonisation boobu amoon ci suñu réew bu fekkente ni deñ na publiquement ñu ni Sénégal am na indépendance, mais gis nañ ni colonisation boobu noonu mais moralement ba léegi nii jeexagul. lu tax ma wax loolu ndax xam nañ ni ba léegi ñun suñu réew mais ci xalaati jàmbur yi ñeneen ñi ñoo nekk di ñu xalaatal ba léegi. soo xoolee même ba ci luwaa yi ëpp ci luwaa yi nga xam dañ ko doon jëfandikoo, soo xoolee mën nga wax ni luwaa yooyu noonu mais déggoowul ñun ak suñuy gëm-gëm, déggoowul aussi tamit ak suñu culture. daanaka mën nañoo wax ni luwaay jàmbur di ci gën bari moom la ñu jëggaani ñun di ko jëfandikoo ak ci système yépp nag. mais kon est-ce que tamit xalaatal boobu nga xam ni yeneen xalaat yi yeneen pays yi moom la ñu nekkoon di ko xalaatal suñu réew, yeneen tamit intérêt yi nga xam ni aussi ñoom ñoo ngi ko doon def. ndax bu yàggul boo xoolee ci ñi nga xam ni ñëw nañu pour ni dañuy défendre affaire droit de l'homme, mais gis nañ débat ak discussion yi nga xam ni moom la ñu andi ci suñu réew. tey nga xëy affaire jàkka nga bëgg koo andi tey ci suñu palais. kooku man dàquma xalaatam ba mu jeex, mais nag nekkul loo nga xam ni man ci sama position man rafetlu naa ko. man nag dama jàpp ni wax bi dañ ko war a orienté wax bi mooy soo xoolee tey savant bi ñuy tuddee Seydi Cheikh Ahmed Tijani mais waxoon na ko
mais nag dafa wuute bu baax ak ci façon bi nga xamante ni moom la ko Cheikh Omar Diagne waxee. dafa wax ni tant que demuñu tey ba réew mii di Sénégal tant que demuñu ba réew mii di Sénégal ministre bi wala député bi wala président bi jóge ci waxtu julli jot mu jóge ci chaise bi mu jóge ci chaise palais bi chaise président bi génn dugg ci jumaay ji wala jàkka ji jiite mbooloo mi ñu julli mu delluwaat ci liggéeyam mu ne tant que loolu amul mooy mën nañoo gëm ni Sénégal ba léegi doxagul. muy nax lu ama am solo muy lu ama am solo lan moo tax mooy xam nga ñun boo xoolee même ba ci ñi ñuy tudde tey chefs religieux yi mais dañ leen a marchandiser ci benn côté dañ leen a gëmloo loo nga xam ni bokkul ak ñoom li ñu waroon gëm ndax ci jamono boobu mën nañoo wax ni moo ngi commencé woon di défendre bi ñu bëggee gëmloo sëriñ ñi ko mais lu dul sa sajaada jullikaay ak sa kurus yow amoo xam-xamu di wax ci politique wala amoo xam-xamu di joxe say xalaat ci wàllu àdduna lu dul wàllu diine mais waroo cee wax nga gis moom aussi ci défendre boobu nga xam ni moom la doon défendre diine di défendre aussi tamit ñi nga xam ni mooy marabu yi loolu taxoon na mais bu daan julli ji il y a que mu sol mais xaftaan wala mu sol dara mais mu sol kossinam mais dugg ci biir jumaa ji ci la doon waxee ni ad diinu laysa bi subhatin wa imam parce que diine joo nga xam diine canapé la yor kurus yor sajaada mais loolu diine ëpp na loolu c'est-à-dire que kon ma gis ni acte boobu nga xam ni defoon na ko ci jumaay ji nga xam ni dañ ko tabaxoon te jumaay ji fi mu jublu du xibla waa dëkk bi nag di rayante ci jumaay ji dañ ko war a toj wala jumaay ji waruñu ko toj te keroog moom Seydi Cheikh bi mu ñëwee pour acte masala boobu mu ñëw ñu di koy indil ay texte mu ni leen non bu doon ni texte yi mooy jariñ kon jëru woon ngeen ma fiy woo mais nag mu réglé ko ci côté bu simple mooy que ni waxuñu ni jumaay ji na jublu xibla mais yow mi nekk ci biir jumaay ji di julli yow la ñu wax ni jublul xibla muy analyse bu pertinente loolu tamit lan li tax ma indi wax bi jëmmi palais bi jàkka am fi wala église am fi c'est pas important li am solo mooy ki nekk ci jàkka ci palais bi kooku comportement am rek moo am solo ndax jàkka ji am palais te yow soo génnee sa comportement amul dara loo nga xamante ni tey mën nañoo wax ni comportement musulman la kooku amul solo palais bi am aussi tamit li ñuy tuddee église te soo génnee comportement bi nga amee mais mën nañoo wax ni bu doon ci diine chrétien mais amul kenn koo nga xamante ni tey naw na sa comportement boobu man dama gis ni loolu noonu amul sens kon li am solo mooy di tabax ay jàkka wala di tabax ay église ci palais bi am na lu ko gën a nekk farata li ko gën a nekk farata mooy lan mooy ñu fexe ba orienté waat suñuy comportement mais mu dëppoo ak ku ci nekk gëm-gëm bi nga gëm te kenn du agressé gëm-gëmu jàmbur mais jàpp naa ni loolu moom moo am solo ñu jaajëfalaat ko nag encore une fois moom Cheikh Omar di jéggluwaat bu baax ki leen doon defal analyse bi di seen soppe seen xarit al ustaaz Mouhamadul Moustapha assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk ñi gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gande si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax vidéo buñ dugalati di nga si jot.